Xrum Xax moom nag mi ngi regretté ay waxam yi nga xam ne ni moo taxoon ñu yóbbu ko kaso moom activiste boobu nag ba mu génnee janoog na taskatu xibaar yi di xamal ni dina wéy di xeex ngir intérêt Sénégal dañu koy teewlu ci micro Fatimata Touré. dama ko wax naa ko sànq quoi ma ne umpul benn Sénégal yàlla def na yàlla moo def Sénégal yi yëg ko ñëpp ko yëg mais dama ni sama feebar man Sénégal moo ma gën a feebar man. su fekkee 4 opération la Sénégal am na 495 000 opération ci wàllu courant bi ci wàllu ndox mi ci wàllu fu ne ñu ngi koy jëm ñu ngi koy caxatee ci suuf si Sénégal dañu koy opéré rek di joxate te ñuy opéré Sénégal opéré wuñ pour sauver ko man ñi ma opéré pour sauver moom dañuy opéré pour jël ndawal li ci biir dundee ko booboo gën a grave c'est-à-dire man dama ni man Abdou Karim c'est-à-dire ma personne importe peu li am solo pour man mooy xeexal Sénégal sama santé nag lu ma may rek dinaa ko def dafa ma may ma mën a ñëw toog fii def ko moo tax ma def ko su ma mayee leneen encore dama koy def su ma sentiree mënu ma dem ma toog ba mën dem ma dem mais ma ni pousse su ma ci doon teg pour ñëw damay ñëw pousse su ma ci doon teg pour dem manifestation damay dem manifester ba keroog may xam ne man fii laa mën a yem mais fekk yéen a may dégg parce que mën naa ko moo tax ma di ko def parce que man médecin aussi boo xam dama koy xam nga Sénégal d'habitude nag bu ñu juumee du ñu nangu dañoo juum mais man dama juum dama koy wax fii ci kanamu Sénégal yëpp dama juum ci kàddu yooyu mënoon naa ñàkk mënoon naa wax ba pare te du ma wax loolu mais pour tëj ma xam naa ni suba mën nañu ma tëjaat ci leneen parce que Sénégal moo mel noonu mais jàpp naa ni incha allahu rabbi avec l'aide de Dieu incha allah man kenn dootuma jàpp ci ay kàddu